dañuy isqaat yoo xam ne dañ ko waroon a firil ba noppi ndax mën naa am moo ko njëkk a wax wala mu jële ko ci beneen contexte indi ko fi loolu bari na ci trop. léegi nag ngir ma wax leen liiru ma ko lépp bu njëkk ma nag nazariyatul xidma liir naa ko ba jàpp naa ne dégg naa ko daanaka omda bi lépp ma ko xam ci xidma ak sa thalus bi ñu ci def nii alaqa maanaam rapport dialectique bi am ci diggante al kawn ak xaadim te mu wute bi am ci diggante al rabb ak al kawn wala al rabb ak al xaadim mais li ci ëpp solo man en tout cas li ma ci gën a ñor te bëgg naa ñu di ko waxtaanee mooy li jëm ci al bu'd al idéologie rawatina bi jëm ci tarbiya xam nga lu ko waral da ngaa tudd noo ko tuddee laxasaayu waaw laxasaayu di benn ramification maanaam di sël wala caq nu mu tëddi car laa dox ci garabu xidma ndax ci soo déggin man nag dana ma xaw a compliqué ci man ndax philosophie bëgg naa ko lool mais sama problème la su fekkee ne xidma da ngay am maanaam relecture da ngay jàngaataat diggante doomu aadama bi ak ruuxam loolu doon na baax ci ñun nga xamal ñu avant loolu ay muqaddimaat ci moom bon loolu amul problème mais su fekkee ne problème ruux la ñuy wax nga xam da ngay tajri doomu aadama ci xaysiyaat yu bëree bëri bàyyi ko digganteem directement ak suñu borom te li ko suñu borom digal mooy alxilaafa ak abaul xilaafa su boobaa lu am solo nga xam ne am na ci yoo xam ne maanaam nañu wax ne aspect métaphysique bi génne ko fële waaye dëgg-dëgg lan mooy quintessence bi lan mooy jëfal bi mooy yàlla daf koo teg ci kaw suuf ngir xilaafatullahi fil ard xaadim bi loolu la incarné ak ku nekk la mu séq ak yow ci loola ba moo waral ñaar ñi mu wax muy taalibeb laxasaay bi ak taalibeb takkoo bi léegi na ñëw ci taalibeb laxasaay bi ñun ñëpp xam nañ ne foofu am na jafe-jafe bi mu am bu leen lu may yaakaar naa tudd nga fu ci diggante sëñ Adama Gueye maam Cheikh Ibrahima Fall ci bi ñu ñëwee ci sëñ bi Cheikh Rafal la mu wax sëñ Touba la ko sëñ Touba tontu ak sëñ Touba la mu wax sëñ Adama Gueye kon loolu mooy lan nañu redéfiniraat maanaam nañu jàngataat nañu xoolaataat lan mooy tarbiya bi ndax aw yoon la ci foofu lu tax ma di ko juju dama am jafe-jafe ak ñenn ñuy wax ne jàpp nañ maanaam problème mu tarbiya dañ koo jàpp ne mooy laxasaay wala mooy dem ca daara tarbiya ji loolu ku jàng fi mën a def ci yow iskaliya bu rëy rëy ndax li ko waral nañ bàyyi xaysiyaat yi nañ xool algaayatul asma maanaam objectif final bu tarbiya mooy lan nit ki da ngaa bëgg mu ràcc wala mu rëcc seytaane loolu moo indi woon taalibe ci sëriñ bi yow wax nga ko mu leer loolu moo naa ko léegi da ngay tëjarul ci àdduna da ngay def te bul yaakaar dara ci man du jëm yàlla ji mooy li ngay tàqale ci diggante jëf ak liggéey comme na ko ay misaal ci objet d'art bi li koy wuutale ak leneen sëñ Moussa day wax ne am na as toq si jar 300 000 nañu ko joxe noonu exemple am na toq si jar 3000 francs te ñoo bokk lu leen wuutale mooy jubluwaay ba ke ba muy tàmbali toq yi objet d'art la ko def muy lu ñuy seetaan di ko muy refléter culture aw nit ci ay jamono kii nag da cee bëgg a rukku ay loolu nga xam ne ñi sant si la ñoo ko sant kon maa ngi jégalu ñu sant jaxate su boobaa noonu li ma bëgg jub rek mooy maanaam ban qiraa la ñu am foofu ban qiraa la ci am su ma desuwaatee ci tarbiya gi laxasaayu gi kon dëgg-dëgg lan mooy jubluwaay mooy nit ki nga fexe ba mu rëcc seytaane yëpp ay kii la xam nga mu dañ wax day tarbiyawu day wut yàlla day laxasaayu day not bakkanam bari na yu ci am tur yooyu yëpp musamma bi benn la lii tax ñu wuute benn jubluwaay bi la ñaareel mooy nañ leen doon gisee xam nga laxasaay moom dañ lay gis nga takk laxasaay bu rëy léegi nag loolu dafa am ci murid yi ñoo xam ne damay dégg wax naa ko sëñ Xaadim naan la sëñ Tubaa nangami jiil rekk la tarbiya nangami jiil rek la tarbiya am fu ñu koy yemale loo xam ne dundaat na fi gën gàtt fanweer loolu mooy ba ci ñun sunu bindkat yu mag yi ak sunu xeltukat yi am nañ foofu jafe-jafe loolu itam révolution la fii pas muy révolution da ngay fekk
mu wax nangam yow da nga wax ab safaan loolu benn la ci muy ci laxasaayu tarbiya bi beneen mooy ak xidma diggante xidma ak ibada yaakaar naa am na ku ne al ibada hiya al xidma waaye dama yaakaar safaan bi la sëñ bi wax xidma mooy ibada te loolu mooy gën a yenu maanaa mooy sëñ Moustapha lii mu def normalement xidma la su ci amoon xaalis xidma la su ci amul xaalis xidma la loolu itam beneen aspect la boo xam ne war nañu ko cee dugal sëñ Saliou Salaam dañu ci tudd lu mel waaye dafay tajrid ba falsafa mu ëpp ci gàttal am nañu iskaliyaat yu bëree bëri yoo fi tudd du ma desiwaat ci Bushra ndax man xam nga ci li soxla sëñ Galaay Njaay danaa ko fi tudd bëri na lu ko tudd wax naa ko ci pencum ko sëñ Chouaïb bu bëggoon naa bàyyi Moustapha nekk fi mu jóob daara ma jaxate nee naa ko li ngeen yow ma jaxate ay sëtam ñoo ñàkk ko fu la ngeen ko moomal loo xamante ni kenn nangu ko moom ngir man am na gëstukat bu ko wax war nañoo xool fu mu ko teg kon moom dafa remettre en cause yu bare bare bari moom sëñ Moustapha su boobaa nag li ngay séentu itam dañuy dellusiwaat ci yow dañuy dellusiwaat ci yow man mii danaa ci dellusiwaat ndax am na ci loo xam ne ànduma ci bari na nag lu ma ànd li ma ànd moom du ma ko wax loolu mooy démarche bu sëñ Moustapha li baax bari na man du ma wax lu baax li bon laay wax ngir ñu critiquer ko waaye macha allah am na solo te am na solo lool danaa ko jàng li may jàngee lu may tërlu am na ci yoo xam ne am naa ci problème ci surtout ma fahim yi danañ ci xool ba xam wala ma laaj ko sëñ Maodo mi nga xam ne mooy sa taalibe mën sa taalibe bi taalibe waaye li ci am solo mooy am na lii téere bi am na bari nañu ko ñoo xam ne jënd nañ ko dañ koy barkeeloo loolu moom bari na ci yoonu murid am na ñoo xam ne prestige la ko def maanaam wane nag man mii intellectuel laa ndax téere bi sëñ Moussa nga ku ñëw mën naa am nga fatoo sax téere bi nekk ca gannaaw am na ñoo xam ne danañ ko lire te dégguñu ko mais li ci am solo rek moo di gus néew labina la boo xam ne nañ ci tegaat leneen ndax normalement fii yoonu murid toll su fekkee ne li may mujje mooy adduna si nu ngeen ne moom la ko Senghor di wax rendez-vous di xam recevoir mooy mawidul axd wa taa wala ata wala donner et recevoir léegi loolu moo am yoonu murid lan la war a donner maanaam lan la war a joxe ci marché bi mondialisation loo xam ne dana mën a dëgëral identité mën naa am lii dana ci bokk bu sëñ Moustapha Diop bu sëñ Saliou Salaam ci dana ci bokk ak bu ñeneen ak ñeneen am nga ci yow sa chef d'œuvre mooy lan mooy xidma am na ci ñoo xam ne sëñ Galaay Njaay salaam ak laa am fu mooy chef d'œuvre am bàyyi salaam xidma ak su dee ku mel ne man tarbiya la waaye ku nekk war nañ mën tadaafur ñu introduire histoire am na musallamaat yoo xam ne def nañ ko ci te ñun xam nañ ne loolu soo ko xoolaatee dana am jafe-jafe léegi ñun ñëpp ñu xoolandoo ko benn yoon te itam ni nga amee esprit critique envers l'autre là bi nga wax daal nga am nag esprit d'ouverture mën a encaissé bàyyi ba nga encaissé bu baax ku baax surtout que man li ma ci gën a amal solo mooy dige gi nga dige